asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diini ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. démb ma am jokkalante kàddu boo xam ne bii gis naa ko ci diggante ñaari député. boobu ñu ngi wax ci ñoom taxe yu bees yooyu nga xam ni moom la ngeen déggoon fan yee ci ginnaaw ñu wax ne daañu ko teg ci yennat mbir yoo xam ni yi danañ fa jële am koom mu ñu mën a dugalaat ci keesi buur. ñuy wax nag ba tudd lu mel na PMU ak yu ni mel mooy jeu de hasard. mu wax ni bi nga xamee ne benn député bi wax na ba daaneel ki ko tontu dafa mel na xamul bu baax mbir mi ni muy demee. soo demee ci réewi nasaraan yi keroog maa ngi leen di wax ne maa ngi ciy waxtaan ak sama benn doom. taxi yi dañuy wuute ci kéemtalaayu li citoyen bi di soxla. taxi yi ñu ngi gën a kawee ci objet de luxe. objet de luxe mooy loo xam ne lii nit ki mënoon naa dund xëy na te du ko soxla bopp wér gu yaramam walla jàmmam walla da cay aju. masalan tey jii nga gisoon benn montre en or bëgg ko jënd li ñuy jëkk a jàpp mooy mën nga ko. kon taxi yi ñu ngi ko gën a teg ci ñi mën seen bopp. bi ci topp mooy yaa ngi jënd loo xam ne lii soxlawuloo ko kon ñoom mën nañ la ci taxé. loolu mooy taxe boo xam ne bii kon dafa dugg ci lu wuuteeg tey ji nga ne woon da nga doon taxé ceeb wala diwlin wala ngay taxé transport wala lu ni mel nga xam ni citoyen bi mënu ko bañ a soxla. kon loolu mooy différence su taxe booy taxé ceeb ak taxe booy taxé jeu de hasard muy carte PMU ak yu ni mel. ndax PMU beeg yi ci des yooyu nit a cay demal boppam am poosam lu ci nekk mu mën koo jënd parce que bala nga ne naam ne fa kii lijjanti lu mu añeeg lu mu reere xëy na te talul lu dul loolu yaakaar naa ne du am ay njaboot bàyyi leen ñu ne tocc ca kër ga mu amub ñaar téeméer dem di ko sànni ca PMU ba. loolu moom beneen niveau la boo xam ne bii moom bëgguma caa àggagum. député bi li mu tontu mooy dañoo bëgg yokk ko ngir parieur yi maanaam bañ a sawarati ci di dem di PMU. wax boobu jubul yenuwul maanaam suñu waxoon sax ni dañ koy def kat ngir protéger suñuy dawm ndax xbet ak yu ni mel ñu ngi jeexal gone yi ci réew mi ci dugal leen ci ay njaaxum yu jéggi dayoo. ñee ngay carte àgg na ba ci déggoon ngeen fi koo xam ni kii diig ci ay carte moo ko dugal ci daanaka faat bakkan. kon yaakaar naa ne bu ñu doon wax ne dañu koy yokk ngir ndaw ñi nga xam ni ñoom seen poos jotewul sax ñu ne ñoom la ñuy jéem a yebbi waaye ponkalu magum jëmm mu yor xaalisam dem di ko jënd kooku moom jarul protéger déedéet. man de bala maa gëm ni dañuy protéger ay ndaw ci réew mii bala ma koo gëm gune yii ci mbedd mi di yalwaan seen yalwaan gi dakk. loolu rek laay xaar bés boobee de saa yu ma ko gisee dinaa gëm ne réew mi moom ndaw yi réew mi ak seen ëllëg ñor na leen. ñu wàccee police ak gendarmerie ak armée bi ci mbedd mi comme guerre. gune gu ñu jàpp fiché la yóbbu la fiché ka nga xam ni moo la yabal ci mbedd mi ngay yalwaan. boo dëkkul ci réew mi ñu delloo la fa nga dëkk. loolu tànk defu leen ko lu ngeen wax rek duma ko gëm. man loolu laa gëm man foofu laa toll ci mbir mi te nag wax nañ ci waxati ci émission façon bu ne def nañ ko ci. bind naa ci
lu ne def naa ko ci diiru fukki at ak juróom ba ñaar fukki at yi passé kenn xoromaluñu. tàmbali woon nañ fi lu koy nuru dégg nga am ñu jóg kaas dégg nga wax fii ñu daal di teg ci suuf. tant que jëlewu leen xale yi ci mbedd mii lu ñaaw lii nga xam ne ñépp a ngi ciy teg seen bët lu ngeen ma wax genn wàll ga lay gëm téye la ca des. ma déggaat beneen kàddu goo xam ne gii Amy Dia moo ko wax, moom it defe naa député la boobu mi ngi expliqué fi ñu fekk réew mi jafe-jafe yi nga xam ni nguur gi jànkonteel na ko. loolu kenn naat tablewu ko lu wér te am la ndax saax-saax bi dafa yàgg lool ba jéggi dayoo te metti lool ba jéggi dayoo. mu ne kon nguur gi def nañu ay pexe ngir mën a téye situation bi mën a continuer liggéey bi te jafe-jafe yi du bari. nga xam ne nee na duñu dàq kenn ci liggéeyam ndax masse salariale loolu ñuy wax masse salariale mooy solde yi nga xam ne bii nguur gi da koy fay weer wu nekk loolu daanaka moo naq réew mi ba mënatul a génn ci biir ndox mi. loolu nag fa la fit wi ngay wax foofu la waroon a feeñ madame la députée foofu fa la fit wi waroon a feeñ ndax ñoom xam nañ ne Macky Sall ci atam yu mujj moom ak i ñoñam façon emploi bu nekk créé nañ ko ci réew mi ngir di ko jox seeni militant nga xam ni sabotage daanaka lañ ko mën a tuddee. boo dikkee kay da ngay def audit xool ñi nga xam ne ñoo nekk ci liggéeyukaay yi ñu leen di fay am ci ñu dee am ci ñu tukki am ci ñoo xam ne ñii fa ñu nekk mënuñu fa dara. su fekkee ne da nga leen di jox lu tax ñu mën a dem dédommagé lañ koy wax wala beneen expression bu ñu employé ñu yabal leen ñu dem. bul ragal chômage boobu ngay wax parce que koo xam ni kii moom ak chômeur ñoo yam ba pare nekk ci administration ñu koy fay loolu musiba naaru laay la. kon foofu la wax ji nekk li yàq nag sa wax mooy étudiants yi nga ci tubb seeni bourse yaakaar naa ni it nag du ballon de sonde fexe leen bés bu seen loxo jëm ci wet googu moom loolu moom bés bu ngeen ko defee ragal naa ne ce sera le début du le début de la fin. situation la boo xam ne bii bu ñu war a bàyyi noonu ñum xam ngeen niche d'argent yooyu nga xam ne moom la député boobu di wax niche d'argent yi xam ngeen fu mu nekk niche financière xam ngeen état moo gën a xam fu niche financière yi nekk. te situation bii nga xam ne moom la ñuy dund mënuñu koo dund di ko dund ba fii ñu toll dégg nga maam muy ay jafe-jafe ci jamonoy Ablaye Wade ci jamonoy Macky Sall rawati ba ñu ñëw tey ñu ne citoyen yi yéen da ngeen di muñ léegi ñi ci des ñoom di nguuru déedéet mënul nekk c'est pas possible. xam ngeen bu baax fu ngeen di jële xaalis ci niche d'argent yooyu yéen nañu ko gën a xam. waxoon naa ko fi oto 50 millions yi ngeen jënd su ngeen ko boole woon ci niche d'argent yi mooy gën a yenu maanaa ak yeneen wax jooju yéey nañ ko ba fi mu ne nii nit ñi digéré nañ ko jàll na. ak yeneen niche d'argent yéen ñu ko gën a xam duma ci dellu si. don de soi nag buñ koy wax don de soi moom ñépp a koy defandoo cim réew waaye rawatina nguur gi nga xam ne gii moom la askan wi amoon lu leen metti am lu leen tiis am lu leen naqari nekk ci jafe-jafe ñoom ñu falu ndax mettitu askan woowu askan wa ñoo fa jële ña doon yàq ñu indi leen mettit wi ba tey jeexagul ci askan wi nga xam ni ñoom situation boobu moo leen metti woon bu dee nag mettit woowu jeexagul ci citoyen yi ñi nga xam ni ñoom la ñu tànnoon ngir ñu dindi ko ñoom ñuy balaxal madda kon don de soi dafa mel ne dafa demee boor
dëgg mooy génn ci gémmiñ wala leneen lu dul dëgg génn ci gémmiñ. dëgg mooy génn ci gémmiñ wala leneen lu dul loolu génn ci gémmiñ. mënuñoo calculer diggante président assemblée premier ministre ak président de la république ñu calculer lu mat 20 milliards ak juróom yoo xam ni seen ñetti jëmm yooyu ñoo koy jëfandikoo ci at mi te nee ñu laajuñu leen ci luy ñuul wala luy weex. ñetti nit 20 milliards ak juróom ak fu seen soxla mën a toll ak fu seen yitte mën a toll loola moom mënee su ko booleeg don de soi. kon wax leen ñu leneen. docteur Diallo la ñuy daaneele muy wax ci waxi Wally Seck boobaak léegi nag kenn dégguma ma wax ci ndax man wax dëgg yàlla bariwuma lu ma ci xam. bariwuma lu ma ci xam te bëgguma bàkkaar bëgguma doyadi. jullit laa jàppe sama bopp te duma nangu mukk jamono di ma soppi man. gëmuma ne damay dund di dem rekk xaw ma kañ la xaw ma fan la xaw ma nan la te bëgg naa bés buy am su ma jàkkaarloog suñu borom duma fa indi ab gab-gabal ndax njaaxum yu ma waxoon walla ma def ko. maa yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. lépp lu waay mën a wax ak lu mu mën a doon am nañu taxaw ci sa wet di ko bind te du far du maxe. loolu nag tax na man lu may wax lu nekk danaa ci xam lu mu tuuti lu ma mën a wax. wax jii nga xam ne nag moom la wax moom noppee ko gënoon ndax li muy wax yenwul maanaa. Wally Seck li ñu koy ñaanal mooy yàlla na mbiram mi leer. bu leeree bu dee moo def mu xam ni moo def mu assumer toutes ses responsabilités. su deful mu génn ca loola dellu ci njabootam ak xel mu dal ak xel mu teey. loolu mooy wax ji. waaye soo waxee ne jàpp Wally Seck défaite la ci Sénégal ana défaite. ñun ci défaite la ñu dëkk boobaak léegi ñun. deful dara lu tax ñu koy jàpp deful benn délit loolu du yow yaa koy définir. du yow yaa koy définir moom mooy dem jàkkaarloog yoon wax ba set walla mu wax ba taq waaye du yow yaay toog rek ne deful dara nangam. loolu nga koy méngaleen nag naan dëgg tànk ak dëgg concoo loolu moom say waxa rek. yaakaar naa ni nag moo fi nekkoon te ñëpp xamoon nañ ko boroom moo ko waxaloon boppam ci gémmiñam muy Macky Sall. am na dossier yooyu maa ci teg sama concoo kon ya ko neex la tegoon concoom ya ca des ñu jàppalu leen. ñenn ña ba ñu nangoo ginnaaw ba sax waxatuñ ci seeni dossier. loolee nag su fekkee ne moom nga bëgg mu continuer da ngay wax li nga bëgg rek nit ñi dégg ko. li nga ko compareel nag muy policier bi nga xam ne da ngay dajeeg moom ci yoon mu laaj la permis. policier ak gendarme buñ la arrêté te yoroo permis ñaari cas moo ci mën a am. défaut de permis wala absence de permis. absence de permis mooy masalan nga sol mbubb dugal ci say pièces solaat meneen mbubb taal oto bi fàtte pièces yi ci kër gi génn ba ca buntu kër ga ba ca tëli ba alkaati arrêté la. loolu défaut de pièce la absence de pièce la. mën ngaa woote ñu indil la su policier ba comprendre mën na laa bàyyi nga dem. waaye défaut de permis policier bu xam liggéeyam te ragal yàlla moom du la bàyyi nga demee noonu. waxatuma la ak nag assurance. kon loolu ngay nettali moom da ngay wane beneen Sénégal boo xam ni bii moom
wala yaasu billah. amaa nga ne nag ku nekk def nga lu naqari yàlla kooku yàlla la suñu boroom tabaraka wa taala yàlla ku def soo tuubee mu jéggal la su ko neexee. kon loolu yemul ak citoyen boo xam ne bi dañu koo tuumaal ci dara war koo topp nga ne nañ ko jéggal te atteeguñu ko. kon fu ñu jëm, fan lañu jëm? xëy na nag da ngay fàkkal sa bopp ndax yaa ngi tudd say milliards. bu doon ci réew mu normal laa wax, réewum Sénégal mii moo normalul, ba nga nee yor ngay milliards lañ lay woone la foo ko jëlee. waaye wax nga ko fi ba tàyyi. am na nag loo xam ne lii boo koy wax ñi am xel war nañoo dawale seenum xel. ala kulli xaalin wax ji moom ku yebu rek tey ci ba yoon di ci wax lu yenu maanaa. ñi ciy wax ñëpp nag jàpp naa ne ay am njaay indi jóob parce que maa ngi déglu waaye dégg guma ci lu ma convaincre dëgg. asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.